اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. mbokk jullit yi groupe Al Hidayat numéro 1 seen taalibe seeni frère seeni càmmin Ousmane Jam Malick Ba maa ngi leen di nuyu nag ci ñëw islam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo niti àjjana, nuyoo paix, nuyoo bëggante ndax yàlla, jàmm sant ndax yàlla. lépp loo xam ni du yàlla wala defuñu ndax yàlla neen la. fi may commencé mooy ñi sant ñi nga xam ne ñooy sabab bi ba ma mun ñëw ci groupe bi ay fekk fi ay càmmin ay jullit bëggal leen jàmm ñu bëggal la jàmm. loolu mooy jullit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. ngeen jéggal ma du ma wax numéro hadis yi. bu ma waxee hadis bu ma wax numéro waxtaan bi day gudd te warul gudd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit imaanaam yow la imaanam du mot ba mu bëggal jullitu boppam li ma bëggal moromam. loolu moo tax ma ñëw ci groupe bi. bu fekkee lu xam-xam wala jub du man maay ñëw fii toog di leen waxtaanal, mais nag bëgg na ndax yàlla moo tax. soxna Mariette Seydi Dieng barakallahu fiik jazakillah xeyr. musuma def dars bu gudd ci olof, ay dars yu gàtt laa daan def. xëy na mu am ay rëq-rëq ay juumte. lu ma mënul wax ci olof mun naa ma wax ko ci tubaab wala ci anglais. parce que lu important mooy ñu jëriñoo liñ fi wax. te ñaan yàlla mu may ñu tawfiq ak ixlaas. ndaxte jaamu yàlla du ko nangu ba mu nekk ci ñetti fànnu nekk ci. fànn bu njëkk mooy boromam nekk jullit. ku dul jullit kenn du nangu, yàlla du nangu lu mu jaamu yàlla. yàlla mooy wa qadimna ila ma amilu min amal fa ja'alnahu haba'an mansura. jaamu yàlla bi jullit di def bu ànd ak sunna kenn du ko nangu. yàlla boppam bu ñu waxee bëgg nañu yàlla, wootee bëgg nañu yàlla te topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu woote bëgg yàlla du mot. moo tax yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. même bu ñu wootee di bëgg yàlla dañuy jaar bëgg yonent bi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu lañ suñ jaamu yàlla ñu koy nangu. ñu boole ci ixlaas nag malaaka xamu ko mu bind ko, iblis xamu ko mu yàq ko. moo tax yàlla ñu yàlla may ixlaas ci lu ñuy wax ak ci lu ñuy def. yàlla nee na ci téeram bu tedd bi alquran karim wa ma umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu ddin. lépp lu ñu sant lu ñuy def muy woor muy julli muy sarax nañ ko jox ndax yàlla tax, du pour ñu le bàppullo wala sant ñu yàlla musal ci waneew wala hawla wala quwwata illa billah. fu may tàmbalee dars bi nag mooy di fàttale sama bopp di leen yedd sama bopp ci ragal yàlla. ragal yàlla mooy passeport bi nga xam ni moom la ñuy duggee àjjana. même kii dem màkk yàlla dafa ni ko wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. yaa ngi dem màkk mu ne na nga jël provision, na nga jël li ngay dundee li lay dimbale ci yoon bi. yaa ngi jëm màkk gànnaayoo ragal yàlla. voyage bi ñu nekk mooy voyage bi nga xam ci yàlla la ñuy jëm, ci yàlla la ñuy dellu si. ku jëm ci yàlla nag dafa war a gànnaayoo li nga xam ni yàlla bëgg na ko, mooy ragal yàlla. mooy passeport. mais bu ñu tagee siraat ci kaw safara, foofu yàlla dafa ni summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. pont bi nga xam ni moo fi ñuy jaar ba dugg àjjana, ñi nga yor passeport ragal yàlla ñooñu ñooy mucc, ñooñu ñooy raw. yàlla bokkul ak kenn. dafa ni qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. yàlla bokkul ak kenn. suñu diggante ak yàlla mooy buur ak jaam. jaam nag li ko buuram wax na def ko war a def. mooy tax nekk jaamu yàlla bu la yàlla waxee taxawal taxaw, demal nga dem.
waruñu jiitu yàlla waruñu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday la rasuli yéen ñi xam ne gëm ngeen ni da ngeen gëm yàlla mooy lan nga gëm yàlla moo la sakk moo yor sa dund moo yor sa wërsëg moo yor sa wér-gu-yaram moo yor sa doom moo lay may lépp te da ngay ajjana am na safara am na siraat am na misaan am na yonent bi am na malaake am na destin am na yëpp nga gëm ko lii mooy loo xam ni li jullit war a gànnaay mooy iman an tu'minu billahi wa malaikati ak lépp xam ni lu la dal du la ñàkk dal lu la dalul du la dal nga gëm loolu nga noppalu iman boobu nag moom la ñu ñaan yàlla may ñu yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday rasul yéen ñi gëm lii bu leen jiitu yàlla mooy bu la yàlla waxee nga def bu la waxee toogal nga toog loolu boo koy defee mooy obéir ay jàngale al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na wa in tuti'u tahtadu bu ñu toppee ni nant bi bu ñu ko obéir suñu mbir baax suñu dund baax suñu dund neex ci faatee nag laa jëm fàttewuma ragal yàlla nag wax nañu moom la ñu war a jël comme provision yàlla nee na inna allaha yuhibbul muttaqin inna al muttaqina fii jannatin wa nahar inna lil muttaqina mafaza ñi nga ragal yàlla bëgg na leen te ñoom ñooy ñi nga xam ni dañuy dugg àjjana moo tax yonent bi mu waaree wala bu mu yeddee ma defaat beneen audio yonent bi mu waxee Abu Dhar mu ni ko na nga ragal yàlla foo munti nekk sa tool sa liggéey sa kër foo munti nekk na nga ragal yàlla na nga appliquer justice na nga yiw bul fen bul sàcc bul triyande loolu mooy ragal yàlla ittaqilla haythu ma kunt foo munti nekk na nga ragal yàlla mu ni ko boo defee bàkkaar na nga ci toppal jëf ju baax mu fomp ko mu ne ñi nga nekkal nag sa jikko na rafet mu tax yoon sallallahu alayhi wasallam nee na jikko bu rafet diis na ci balance yawmal qiyaama kii yor jikko bu rafet moo raw kii woor bëccëg di julli guddi yàlla may jikko ju baax hadith bi mu wax rawahu Tirmidhi an Abi Dharr tey nag suñu waxtaan incha allah mooy saar bi ñuy jàng 17 fois par jour ñi nga xam ni julli wuñu ay sunna farat la ñuy julli mooy fatihatul kitab mooy yaayu téere bi xam naa déggaat ngeen lu ay yu bëri mais dañu bëgg rek fàttali ku nekk fàttali sa morom yàlla neen wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali moo nekk donc damay def résumé maanaa fatim mais du moo tax moo de maanaa bi rek laay essayé tekki ci olof incha allah suratul fatiha mooy saar bi nga xam ni wàccul ci tawra wàccul ci injil wàccul ci zabur moo gën saar yëpp Ibnul Qayyim nee na téere yu njëkk yëpp ay tawra ay bible yëpp mu ngi ci alquran mu ni alquran yëpp mu ngi ci mufassal mu ni mufassal mu ngi ci alfatiha mu ni alfatiha mu ngi ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in saxaabi bi tudd Abu Sa'id al-Mu'alla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ka woo ko tontuwul bi mu paree julli yonent bi ni ko woo naa la tontu woo ma mu ni ko dama doon julli mu ni xalaat déggoo woow yàlla lu mu wax yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuhyikum yàlla nee na ñun ñii jaamu yàlla yonent bu ñu woowee nañu wuyu même bu fekkee dañ naan julli loolu moo tekki ni yonent bu la waxee defal na nga def bu la waxee bàyyil moo ni li ma leen sant def leen ci li ngeen mën li ma leen tere bàyyi leen ko bëgg yàlla nag mooy topp al Mustafa sallallahu alayhi wasallam ndax carte bu mu am kenn amu ko ci jaamu yàlla yi yàlla dafa wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma naham an fantahu man yuti rasula faqad ata Allah carte bu nga xam ne moom moo ko am yàlla nee na bu ñu yonent bi sante dara nañ ko def bu mu waxee nañu bàyyi carte boobu moom rek moo ko am Abu Saïd bi ko yonent bi wooyee ni ko doo ñëw ma jàngal la saar boo xam ni wàccul fenn benn saar gënu ko balaa may génni jàkk ji ñu tam jàpp ci loxoom balaa ñuy génn jàkk ji mu yaa rasulallah waxoon nga ma daa ma jàngal benn saar mu ni ko booy julli looy jàng mu ni ko Fatiha mu ni saar boobu moo gën ci saar yi moo tax ñoo ngi koy répété 17 fois normalement julli bu nekk war na laaj lu tax yàlla waxul nañu jàng suratul qadr wala aadiyat wala baqara déet al Fatiha li ñuy jàng 17 fois ba 30 fois ci saar bi julli bu nekk noo ngi naan ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim yàlla teg ñu ci yoon bu jub bi mooy yoonu yàlla bi yoon bi nga xam ni ku ka bàyyi doo dugg àjjana mooy yoon bu jub bi mooy yoonu yàlla bi siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard donc ñu tàmbali incha allah
tari saar bi lu tax ñuy tari saar bi ndaxte saar bi bu sellul sa julli du sell mooy alfatiha imaam ak kiy jiite boppam par force mu jàng fatiha moo tax suñu diine wala na jaral ñu def ci dërëm ñu def ci ñaari dërëm ñu def ci or ñu def ci mbubb lu tax ndax moom la ñu sàkkee yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna allah huwa razzaqu zul quwwati al matin nit ñi ak jinne yi yàlla lum ñu sàkkee mooy ñu jaamu yàlla ibaada mooy lan mooy mokk mooy lan suuf yoon bu mokk yoon bu ñu jaar ba mu mokk ba mu nekk ay pënd loolu lu mu tekki ñu nekk jaamu yàlla yoo xam ni yàlla nee na wa ma kaan li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakunu xirata min amrihim jullit góor ak jigéen warul yàlla ak yonentam bu ñu dogee dara bu ñu jugé dara nit ki naan c'est-à-dire ay parce que ak mon avis déedéet yàlla bu dogalee dara dañu war a wax samina wa atana dégg nañu te ñoo ngi obéir loolu jullit noonu la war a mel moo tax siraat mustaqim bi ñuy ñaan yàlla ci yàlla teg donc li ñuy jàng sar bi nee nañ suñu julli bu sellul parce que julli moom nañu jëkk jugé nit yowmal qiyaama bu julli bi selle faratay selle lu des lépp yomb bu julli bi sellul lu des du yomb moo tax dañu war a xam lu ñuy tari xam li mu tekki xam mën ko tari ba mu sell ndaxte yàlla dafa ne fattaqullaha mastata'tum na nga rek yàlla ni nga la mëne mais dañuy def suñu effort ba suñu effort fu mu yem ñu xam ne fii la yem mais bu ñu deful effort jarul ñu sonn jarul ñu jàng ñu xam ne tooñal suñu bopp ndaxte ku am ay cër am loxo am bët am làmmiñ mun jàngal boppam bu jàngalul boppam moom moo tooñ boppam ndaxte mbirim àddina ñoo ngi ciy daw guddeeg bëccëg def ci ay avion dem ci oto jënd ci lu nekk ndax suñu àddina baax àddina bi nag tool la tool bi li ñu fiy bay mooy jaamu yàlla fuñ koy récolter mooy yawmal qiyaama donc lu ñuy def naa tari saar bi ñu tàmbali ci a'udhu billahi minash shaytanir rajim ba fu mu yemee insha allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين lu tax ñu naan amin bu ñu taree Fatiha ndax Fatiha ñaan la Abu Sa'id al-Khudri saxaabi la dañu tukki woon fenn ñu ñëw ci benn dëkk ñooñu kenn gàlliwu leen ñu fekk buuru dëkk bi jiit jam ko ñu leen ndax mun ngeen mocc mu ne waaw mun nañu mocc mu ñëw tëri Fatiha tëfli ci tànku waa ji mel ni dara jotagoon mu jóg taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ilimaan waxee ghayril maghdubi alayhim wala daalin wax leen amin mu ni seen amin bu ànd ak aminu malaaka yi ñu baal leen seeni bàkkaar moo tax saar bi saar bu am solo la wala ñu ko jàng firiku ak jëfandikoo ko te def ci ixlaas lu ñu jëkk a wax bi ñuy tari saar bi dañu ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim loolu lu mu tekki ñu ne ñoo ngi seek refuge bu ñu la waxee anglais ñoo ngi muslu ci shaytaan ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci shaytaan lu tax shaytaan ndax shaytaan moom mooy suñu noon yàlla waxul sa doomu bàjjan wala sa cousin wala sa nawle wala sa dëkkandoo mooy sa noon déet kooku sa mbokk la kooku da nga ko war a jokk da nga ko war a may da nga ko war a yërëm seytaan mooy sa noon ki nga xam ni buggul lu dul dugal la safara moo tax kooku nga war a xeex moo tax yàlla nee na fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi min ash-shaytan rajim booy tari alqur'an avant ngay tari waxal a'udhu billahi min ash-shaytan rajim shaytaan nee na yàlla summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajid aktharahum shakirin shaytaan nee na yàlla sa jaami naa leen ñëwee gannaaw seen kanam seeni gannaaw seeni gauche seeni droite mu ne ñu bëree sa ay jaam duñ la sant lu ñu war a sante yàlla mooy islam bi bu ñu may ki nga xam ni du gis xéwalu yàlla bi mu ko may lu dul xam ni kër oto or wala li mu def ci biiram kooku defe naa gisul xéwalu yàlla mooy islam bi mu la may iman bi mu la may
bëgg yàlla ragal yàlla rus yàlla loolu mooy xéwal moo tax yàlla nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalik falyafrahu huwa xayru ma yajmaun li ñuy dajale ci mbir mi àddina du dara ak ci islam da nga war a sant yàlla islam ak iman moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu àddina jaraloon yàlla li day ni laafu weñ yéefar du fi naan kaasu ndox yéefar dana am xaalis dana am oto dana am kër dana am avion mais nag bëgg yàlla ragal yàlla dellu ci yàlla am yërmande yërëm xale respecté mag am teggin loolu ku yàlla bëgg la koy may bu la yàlla mayee nga jub ci yàlla bëgg diine boo déggee sunna kontaan ci da nga war a sant yàlla moo tax yàlla nee na nañ wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim ndaxte seytaan safar la ñu bëggal booy baalu yàlla musal la ci mbirum seytaan wala dellu ci yàlla moo tax seytaan comme que duñ gis seytaan ku ñu mën musal ci seytaan mooy yàlla moo tax yàlla nee na shayatina insi wal jinni yuhyi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura seytaan nag ñaar lañu seytaan jinne bi boo jàngee ayatal kursi mu daw mais seytaan nit bi nag même boo jàngee ayatal kursi du daw mooy ki nga xam ne du la jàngal lu baax mu ngi lay yóbbu ci li bon mu ngi lay dimbali jëw lekk riba ngeen jégal mi ci kàddu bi def lu rafetul wax lu rafetul lekk lu rafetul xool lu rafetul déglu li yàlla bëggul kooku mooy seytaan képp ku la xam ne koo xam ne du la dimbali ci jaamu yàlla du la wax ragalal yàlla kooku du sa mbokk kooku seytaan la na nga ko daw moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam nee na même booy def xarit na nga jël ku ragal yàlla nee na même sa lekk ku koy lekk na nekk ku xam ne gëm yàlla ku ragal yàlla seytaan mooy suñu noonu inna shaytan lakum aduw fattaxiduhu aduwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashabi sair sa mbokki jullit yàlla dafa ne fa ida alladi baynakum bayna adawa ka annahu waliyun hamim wa ma yulaqaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaha illa du hadin azim ki nga xam ni bañante dafa nekk seen diggante wala problème seen diggante na mel ni sa xarit jokk mbokk mooy nga jokk ki la dokk ki la tere nga may ko loolu mooy jokk mbokk loolu mooy gënal ki nga gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne day jokk mbokk ci dagg loolu nag bu seytaan nekkee sa dënn wala sa xol man jikko iblis la jikko firawna jikko xaaruna ngeen jégal jikko xaarun la moo tax seytaan lu mu bëgg si ñun mooy shirk moo tax bokk na ci bàkkaar yi 7 yoo xam ni mu bi xaar la day dugal boromam safara mooy sixr mooy liggéey nit ñi ñu bëree tey dañ naa la ay sëriñ lañ duñu sëriñ xërëm la ñuy def boo ñëwee ci nit mun la sa turu yaay xamal ne la lay xërëm lu tax parce que seytaan yi gëmuñu suñu sëy yi dañ naan suñu sëy yi baaxul donc gëm nañu am nañu yaay mais gëmuñu am nañu pap moo tax ñu naan kan mooy sa yaay indil lu weex indil lu ñuul indil xar indil ganaar ku liggéey nit ba mu faatu wala ba mu dof na xam ne yàq na addinam te ñëpp dañuy dee kullu nafsin zaiqatul mawt ay naam li nëbb kenn xamu ko lu dul yàlla seytaan xamu ko boo ñëwee ci nit mu naa la damay lay jàngal dara wala dama lay xam loolu loo nar a am suba sa wërsëg waxu la dëgg yàlla nee na qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayb illa allah kenn xamul lu nëbb lu dul yàlla même yonent sallallahu alayhi wasallam xamu ko ma jox leen exemple suñu yaay Aïcha bi ko naafiqi jéeñee lu bon yonent sallallahu alayhi wasallam toog na weer alquran wàcciwul naa ni suñu yaay Aïcha ku laab la ku sell dara jotu ko yonent bu xamoon lu nëbbu day wàccee alquran mu génn si ay Aïcha situation bu mu nekkoon mais weer yonent bi xamul lu nëbb kenn xamul lu nëbb lu dul yàlla ku la wax ne dina wax lu xew suba wala sa futur wala noor a am waxu la dëgg bi nga nekkee sa biir yaay li nga nar a dund li nga nar a am daaka am liggéey du la ko may liggéey du la ko xañ nit mu la ko xañ loolu yàlla may bëgg kenn munul forcer yàlla def dara moo tax na nga wékkal ci yàlla wa man yatawakkal Allah foo hasbu dépend ci yàlla doo tiit doo ragal waaw bu yàlla fekkee ci yàlla nga jëfandikoo yu bëri ñu jëf ay mbirum seytaan la moo tax ñu naan rendil ganaar bi rendil xar bi suulal li indil béjjën def ci deret yàlla nee na qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la looy rendi looy julli sa rit yëpp na nekk ndax yàlla lépp lu nit def lu dul yàlla shirk la te yàlla neen dana baale bàkkaar bu nekk ba mu def shirk inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha moo tax lépp lu ñuy def nañu moytu shirk seytaan fu mu lay jëkke xeexee mooy teral nekk jullit boo demee ba nekk jullit mu indi 2e étape bi mu indi la bida mooy yàlla wax na yonent bi wax na yow nga ne déedéet nga indi dara teg ko ci côté sunna bi ndaxte iblis suñu noonu la moo tax yàlla neen fa zaylamu sheytaanu amanu fa saddum ani sabil seytaan nag expert décor la bàkkaar nu mu ñaawee
ki nga xam ne xolam dafa feebar da ngay gis kontaan ci ma jox leen exemple jigéen ni def lati def rasta solul yu baax waxul lu baax doxul lu baax ki nga xam ne xolam day dund bu ko gisee dafa naan kii naan yàlla ko yàlla baal mais keneen ki nga xam ne seytaan moo nekk ci xolam bu la daan ak a jekk ak doxin ak sa doxin ak donc loolu moo tekki ni seytaan daf ko rafetal bàkkaar bi bàkkaar dafa ñaaw parce que toon yàlla dafa ñaaw boo gisee ni di ko def di ree na xam ne xamul yàlla wala ragul yàlla wala xolam dafa dee moo tax am na ñoo xam ne yàlla nee na kalla bal raana ala qulubi ma kan yaktubun seen xol dafa ñuul kuk mel ni kopp bu ñu ëlbati loo ci sotti du ko jëriñ parce que xol bu dund bu gisee bàkkaar daf ko war a naqadi daf ko war a sib donc yàlla musal ci mbirum seytaan bu ñu bëggee mucc si seytaan nañu dellu si yàlla subhanahu wa taala bi ñu waxee aoudu billahi min asheytan rajim ñu dellu ñu ne bismillahi rahmani rahim la moo tekki bismillahi rahmani rahim fekk yaa ngi génn sa kër fekk yaa ngi lekk yaa ngi solu yaa ngi nelaw nga ni man kat jëf ji may def ci tur yàlla laa koy defee ki nga xam ne lépp lu muy def ndax tur yàlla ci tur yàlla la koy defee kooku ay mbiram day baax rek moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu nit di dugg këram bu waxul bismillah cheytaan naan tey de am ngeen fu ngeen fanaane bu ñëwee di lekk te waxul bismillah cheytaan yaa am ngeen reer ak na fu ngeen fanaane même nit buy tëdd ak jabaram bu waxul bismillah cheytaan ñëw bokk ci moo tax booy tëdd ak sa jabar da nga naan bismillah allahumma jannibna min ash-shaytan wa jannib ma razaqtana naaw ñaan bi daaw allahumma jannibna min ash-shaytan wa jannib ma razaqtana bul woon cheytaan day bokk ak yow même tëdd ak sa jabar moo tax nañu jël yàlla mun tuuru yàlla ñu nekk conscient ci tuuru yàlla benn américain dafa tuub mu ne when God became in my vocabulary bi mu tuubee avant muy tuub xamul woon yàlla mu dem ba tuuru yàlla nekkat ci dundam yow miy jullit lépp looy def na nga nekk ci xol yàlla boo nekkee nitu yàlla nga nekk waliyu yàlla mooy lan doo wax lu dul lu neex yàlla boo xool lu dul lu neex yàlla doo dox lu dul neex yàlla doo laal lu dul neex yàlla fépp lu ñuy defee loo xam ni neexul yàlla nga jóge foofu même boo budul tere loolu nga jóge foofu au moins wala mu naqadi la boo mënul tere au moins nga jóge ci place boobu ndaxte ñun nation Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ni nañu ragal yàlla mu ne laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah dañu war ragal yàlla bu ñu nekkee ci bërëb boo xam ne dañu fi mooy yàlla même buñ ko mënoon changer au moins nañu naqari ñu jóge foofu moo tax looy def na nga ne bismillahi rahmani rahim bismillahi ci turu yàlla bu tedd bi yàlla bu mag bi yàlla bu mën bi yàlla bu am bi lépp loo bëgg yàlla am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaan yàlla dana ko may li mu ñaan lu dul fekkee ni dafa ñaan bàkkaar wala dagg mbokk loolu yàlla du ko nangu donc yàlla am na lépp mën na lépp donc balaa ngay daw jëm ci nit dawal jëm ci yàlla subhanahu wa taala yàlla neen fa firru ila allah inni lakum minhu nadir mubin wala tajalu ma allah ilahan axar inni lakum minhu nadir mubin boo jaaxle boo rafle boo xiifee waxal ya allah ya rahman ya rahim nga bàyyi téere yi ñu bàyyi lépp loo xam ne ay xërëm la neen bismillahi rahmani rahim ñoo ngi tàmbali ci tudd yàlla ci tur yàlla kan yàlla borom yërmande bi yàlla moo ñu sàkk yàlla sàkkuñu pour mu bëgg ñu déedéet ñun ñii suñu yaay ni ñu bëggee yàlla moo ñu gën a yërëm moo ñu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ci benn ndaw ci xare ndaw si di wër doomam ba gis doom ji mu jël doom ji taf ko ci dënnam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni da ngeen defa ni femme bi dana sànni doomam ci safara ñu ne ko diit mu ni yàlla moo leen gën a bëgg li ndaw si bëggee doomam moo tax yàlla nee na maa yaf allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana shakiran alima yàlla sàkkuñu pour mu mbugal ñu déedéet te ñu defa ni ñi nga xam ne ñoo ngi julli ñoo ngi woor ñoo ngi asaka ñoo ngi tarawih ñoo ngi jàng alquran ñoo ngi jàngale yawmal qiyaamati yàlla jël ñooñu dugal leen safara ñi nga xam ne ñoo ngi ci yaata yumbe ak foo ak sàngara yàlla dugal àjjana yàlla du def loolu wa ma allah bi zallami lil abid moo tax même booy xalaat ci yàlla da nga war a xalaat bu rafet même ci jullit ci sa mbokk bu ci xalaat mooy xalaat bu ñaaw waxuma nag yàlla du tooñ kenn yàlla def ñu sàkk pour may ñu yàlla def ñu sàkk pour musal ñu moo tax sàkk na ay malaaka ñoo ngi ñuy garder suñu kanam ak suñu gannaaw ak suñu côté ak suñu gauche ak droite même bu ñu nelawee malaaka ñoo ngi sàkk bu ñu gën a feeb nekk suñu biiru yaay yàlla subhanahu wa taala moo ñu sàmm ba ñu mën a daw ba ñu mën a liggéey ki la sàmm bi nga nekkee sa biiru yaay defe naa tey mën na la sàmm bi nga magee donc nañu wekku ci yàlla musal ñu ci bépp musiba ak lépp loo xam ni mën nañu gaañ yàlla ci yërmandeem dafa sàkk ay malaaka di ñu ñaanal alladina yaxmilu arsha wa man xawla yusabbihuna bihamdi rabbihim donc moom mooy arrahmani rahim am na benn yërmande nag jullit ak yéefar ñoo ci yem
jullit dana feebar yéefar dana feebar kii dana am doom kii dana am oto kii dana am lu mu munti nekk mbirum àddina mais nag yërmande yàlla bëgg yàlla xam yàlla rus yàlla àjjana yoolu yàlla ku gëm yàlla ak ku yàlla bëgg rek la koy may yàlla ñu yàlla def ñi nga xam ne bëgg nañ yàlla te yàlla may bëgg na leen moo tax saxaaba yi yàlla tàgg na leen mu ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar walladina tabaahum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu an ñi nga xam dañuy immigré ñi nga xam ñoo leen dalal ak ñi ñëw seen gannaaw yëpp yàlla tàgg na leen ñun ñëw seen gannaaw nag dañ leen war a ñaanal sax ñoom ñoo ñu xamaloo yoon bu jubbi mooy sirat mustaqim bi ñun yàlla di certifié bi moo tax yàlla nee na man yuti llaha wa rasul fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin ñi nga xam ni dañuy topp saxaaba yi ñi nga xam ne dañuy immigré ñi nga xam ne dalal leen ñooñu ñëpp boo leen bëggee yàlla boole ñun ñëpp ci àjjanam bi àjjan incha allah yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu xam ne dañuy topp sunna bëgg yonente bëgg ku bëgg yonente bëgg kii wootee ci yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yan bismillahi arrahmani rahim maliki yawmi ddin yàlla moom mooy buuru jour bi ñuy jugé ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla nee na fa man yaamal mithqala dharratin xayran yara wa man yaamal mithqala dharratin sharran yara yawmal qiyaama lépp lu mu tuuti loo def lu ñu wax lu ñu même bu ñu piisee dañ ko fekk foofu mu day nii melantaan nag wala mu ëpp melantaan aaya bi doy na ci alquran lépp lu ñuy wax mu nekk guddi mu nekk bëccëg mu nekk ci géej mu nekk ci dex mu nekk ci bit malaaka yaa ngi bind kiraaman kaatibiin yàlla neen maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid bu ñu la waxee agent secret yi wala sécurité yi xam nañu looy def ñoo ngi lay surveiller da ngay xool sa ay da ngay calculer sa ay pas nga calculer looy def nga calculer looy wax fekkee ni yàlla nag mi nga xam ne suñu buur moom moo yor suñu dund ak dee xam li ñuy def war nañ rus yàlla war nañ ragal yàlla maliki yawmi diin jour boobu ñëpp daañ taxaw ci kanam yàlla góor ak jigéen sëriñ taalibe saxaaba yonent kenn du sa yére ñëpp taxaw moo tax ñu yaay Aïcha ni yaa rasulallah góor ak jigéen ñëpp taxaw ku nekk da xool sa morom mu nekk yaa binta Siddiq kenn du xool sa morom ku nekk boppam la tàll jour boobu ngay naan même yonent yi naan sama bopp yu nafsi Ibrahima alayhi salaam mooy jëkk sa yére donc war nañu xalaat tuuti pour ñu taxaw war nañu xalaat dee xalaat yawmal qiyaama xalaat lu ñu jiital ndax lu ñu jiital li buñ ko gisee daañu ci kontaan wala duñu ci kontaan yàlla neen yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad yéen ñi ragal yàlla xoolal li ngeen jiital suba ndaxte kat luñ fa fekkul ci lu baax luñ ci fekk lu baax ñu sant yàlla buñ ko fekkee lu baaxul bu ñu blâmer lu dul suñu bopp daam maaliki yawmi diin def sallallahu alayhi wa sallam nee na kan moo dem fayit saxaaba ñu ne ku def commerce xëy na dem fayit personne moo dem fayit mu ne déet ko dem fayit mooy ki nga xam ne ñëw yawmal qiyaama am ay tiyaaba yu bëre mais saaga na ki jëw na ki lekk na xaalis ki door na ki lor na ki foofu tiyaaba la ñuy fayee ñu jël ay tiyaabam fayee ko borom bu bor yi jeexee ñu jël bàkkaar ñi mu tooñ sëf ko mu dugg safara wala hawla wala quwwata illa billah moo tax yàlla nee na ala inna alxaasirin alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama kan moo yàqule mooy ki yow yawma alqiyamati du fa fekk dara wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaala habaan mansura amul ixlaas amul tawfiq te tooñ na jaamu yàlla bàkkaar bu baax la alhamdulilah rabbil alamin xaw naa fàtte aaya bi sant yàlla vraiment dañu war a sant yàlla ñu sant yàlla bi mu ñu defee jullit am sutura am doom am yaay am lu bëre yàlla lim ñu may ci xewal mun ñu ko compter wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha moo tax waxoon naa ci bi ma commencé waxtaan sant yàlla bu mag mooy bi mu la defee jullit espérer boo deewee ñu deewee ci islam dugg àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dee te shirkul bokkaalewul dugg na àjjana Abu Dhar nii même bu njaaloo bu sàcc yonent bi ne ni que même bu njaaloo bu sàcc ba ma 3 fois mu ni que malgré Abu Dhar raxma Abi Dhar donc jaamu yàlla bañ a bokkaale dafa diggal ñu xam ni buñ si deewee am nañ chance dugg àjjana moo tax Yaqub bi muy faatu dafa woo doomi mu ne am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-mawt iz qaala li banihi maa ta'buduuna min ba'dii waxu leen bi muy faatu waxu leen ban kër ban oto lal bal xaalis déedéet ku ngeen di jaamu ñu ni yàlla sa yàlla Ibrahim waaw loolu la ñu war a
loolu moo war a nekk suñu yitte ci li ñu dund ak ci li ñuy deewee ndax di nit kat ci li mu deewee loolu lañ koy jugé yàlla teg ci siraat mustaqim ba dee ñëw ci ñu naan laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah maliki yawmi ddin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in nee nañu kat yàlla la ñuy jaamu yàlla la ñuy jaamu te jaamu boobu moom la ñu sàkku ndimbal mais ñu bëre jaamuñu yàlla ñu bëre xaalis la ñuy jaamu position la ñuy jaamu jigéen la ñuy jaamu kër la ñuy jaamu oto la ñuy jaamu lu tax dara bu taxee ba nga bàyyi li yàlla santaane nga def dara boobu fit lu mu tekki ni dara boobu moo la gënal mbirum yàlla bu ñu la waxee yàlla nee na da nga naan samina wa ataana bu ñu waxee yonente nee na da nga naan samina wa ataana loolu moo tekki ni yow jaamu yàlla nga mais bu ñu waxee yàlla nee na nga naan ay c'est-à-dire ak ay mon avis ak diw nee na ak Masamba nee na wa Demba nee na gëmagoo yàlla waxoon naa aaya bi wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allah wa rasulu amran an yakuna xiyran min amrihim nekkul góor ak jigéen jullit yàlla wax wala yonte bi wax nga teg ci baat te yàlla lépp lu ñu sant xam na lu ñuy jëriñ ci àddina ak suñu laaxira lépp lu ñu tere xam ni baaxul suñu donc bu neexee yàlla wax na hadis bu sell na nga ciy jàpp bu baax ndax ñu mucc képp koo xam ni toppul yonte bi sallallahu alayhi wasallam ragal naa bu deebee ci loolu ci bàkkaar bu mag la dee wallahi almustaan ñu ni yàlla ihdina sirat al mustaqim yàlla teg ñu sirat mustaqim 17 fois ba 30 fois ki nga xam ne di julli 12 raka wala 10 raka sunna 30 fois la koy jàng 30 fois nga naan ihdina sirat al mustaqim ban sirat yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd na rëdd mu ni rëdd bi mooy yoon yàlla bu jub bi mu rëdd ay yeneen rëdd ci côté rëdd bi mu rëddoon mu ni yoon bi nag bépp yoon boo ci gis seytaan moo ko jiit mu tari verset bi inna wa anna hadha mu tari verset bi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqu an sabili ay yoon bi yëpp yoon al Mustafa sallallahu alayhi wasallam moo gën moom tamit sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi naa sama gannaaw ñaar bu ngeen ci jàppee incha allah daa ngeen mucc alquran ak sunnaam nee na ngeen jàpp ci sunna yi ñi nga xam ni moom moo leen jàngal mooy saxaaba yi yoon daf leen jàngal ba ñooñu seeni jàng mokk ba yàlla kontaan si ñooñu defe naa booy toppandoo na nga toppandoo ki dee ki dund kenn xamul lu mu nar a def avant muy dee saxaaba yi yàlla bëgg na leen ba tàgg leen dañ leen war a toppandoo sax ñoom ñooy bàcc bu jëkk génni yonent bi jàngal leen ñu gis yonent ñu gis Jibril fekkee xare Badar xare Uhud xare Ahzab fathu Makka yëpp ñu fekkee ko ñii ñu rey seeni waajur ñii ñu rey seeni doom ñooñu li ñu def ci jaamu yàlla même ñun bu ñu saraxee lu day ni Uhud mënuñu def li ñooñu def tey addina bi ci réseaux sociaux yi daañu dégg lu nekk ma Samba nee na ma Demba nee na ma Paate nee na mbokk yi affaire yi du loterie de da ngay xam li yàlla wax nga def ko li yonent bi wax nga def ko boole ci ixlaas pour mucc yawmal qiyaamat ñaari place ñoo fa nekk ajjana ak safara ajjana ki fay dugg mooy ki laab amul shirk safara ki koy dugg mooy ku am shirk addina bi ñetti nit ñoo fi nekk jullit ak yéeféer ak naafiq jullit mooy ki gëm yàlla naafiq mooy gëmul yàlla mais mu ngi wootee gëm yàlla yéeféer mooy gëmul yàlla jullit yi nag li leen teqale moo kii yonent bi la topp ak téere yàlla bi ñeneen ci nag ñu xewal ci loo xam ni bokk ci woon xel dafa tuuti boo waxee da ngay wax yàlla ni nga koy jaamoo loolu def naa warul nekk yàlla moom day jàngale kenn du ko jàngal yàlla day fàttali kenn du ko fàtte yàlla du fàtte laa taaxudu sinatun wala nawm donc yàlla buur bi day ni yàlla moom moo war a wax ni ñu koy jaamoo du ñun ñooy choisir ni ñuy jaamoo yàlla déedéet yàlla bu mu bëggee ñu jaamoo ko nag dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana donc ne iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdina sirata al mustaqim yàlla ñu yàlla teg ci sirat mustaqim sirat man mooy ñi fi fekkoon ñi fi jiitu sirata alladhina an'amta alayhim mooy ñi nga xam ne yàlla may na leen li ñu am na ñoo xam ne dem nañu ba xam nañu ay nitu àjjan lañu 10 am na ñaan ashara mubashir bil janna ñi fekkee xare Badar yëpp baal nañ leen ñi fekkee bay'at ridwan baal nañ leen ñii ñëpp ñoo ngi dund xam nañu ay nitu àjjan la gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ga faatoo génne àddina alquran wàccul sunna wàccul lu nekkul woon diina démb du nekk diina tey ihdina sirata al mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin yoon boo nga xam di yoon xam ni nga xam ni dañ leen mere mooy juif yi lu tax
dañu xam dëgg bañ ko ku xam dëgg bañ ko ñii lay nurool wala dalin mooy nasaaraay dem ba ni yàlla am na doom moo tax ñu bëre si ñun dañuy gis lu mel ni 31 décembre ñuy fecc di célébrer te xamuñu lu ñuy fecc lan la bi nasaaraay waxoo yàlla dafa am doom asamaan daf ci mer yàlla moo ni takaadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada yàlla warlu am doom te du am doom qul allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad kullu kufuwan ahad bi nasaaraay waxi loolu asamaan merci suuf si merci géej ki merci mais ñun ñuy célébrer moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na ci hadith al-qudsi doomu aadama saaganam waruma saaga yàlla mooy ni ngir yàlla am na doom loolu waruñu ko def en tant que jullit da nga war a xam foo teg sa tànk bul toppandoo koo xam ne du jullit te yaa ko gën jullit ak yéefar yemuñu kii jaamu yàlla ak kii jaamu xeer bokkuñu kii tudd yàlla ak kii tuddul yàlla bokkuñu kii ragal yàlla ak ragal yàlla bokkuñu afa najal muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am najal muttaqina kal fujjar bokkuñu la yastawi ashabun nar wa ashabul janna ki xam ne yàlla àjjana la ko dikk kale safar lañ ko dikk bokkuñu ci yàlla donc bul wàccee sa bopp di topp nag ki nga xam ne yaa ko gën topp ndok ci yére topp ndok ci doxin topp ndok ci lekk topp ndok ci lu lekk loolu lu mu tekki ne da nga xeeb sa bopp moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam nee na ñi leen fi jiitu daa ngeen leen toppandoo même bu ñu duggee ci gasu mbët ngeen dugg ci sahaaba yi ne yaa rasul ñooñu kan yahud ak nasara mu ne ku muy nekk mu dul ñooñu lay nekk defe naa saar bi fii la yam tekki wuñu ko mais dañ ci joxe rek leeral bu tuuti ci sama xam-xam ak sama mun fi mu toll lim fi wax li ci baax tawfiq yàlla lu ci baaxul man ak shaytaan aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim